mais dafa nekk nit koo xamante ne boo ko fréquenté wul doo ko xam. man alburax laa daan toog di jaay samay marakis mais gis nga bu ñëwee balaa moo jënd sax dina la daraaye kaf loola waxtaan loola jàpp ci su amee lum lay may mu yëkkati may la ko. tabaski korite ñëpp a leen rang alburax li may wax ni 2017 la du tay de xanaa loolu yàgg na léegi mu def 10 ans barki yonent bi baax na oyof na du lu mu nekk ci sama live barki démb ci live bu Californie boobu 4 heures du matin moo jot ma dugg di ko seede kenn fekkewul barki yonent bi man duma ne kenn yàllaa nga fa te gisuma la parce que li may am man maa koy amal sama bopp man maay xëy di dang-dangi di yéeg di wàcc mais damaa am ak ay rakkam jaar-jaar ñu nekk ay nit yu baax jàppale ma ci sama commerce yéen a ngi dégg mais nit gënu ko ci àddina lii muy def nii yëpp pour ruube kaf foo reetaan la mais sénégalais ñoo gaaw a tilimal nit gaaw a indil nit gàkk-gàkk te man loolu laay bañ soo leen gisee ma participer ci wax ji c'est parce que dafa am lu bari fekk naa ko mais du lu yëpp nga mën a wax dangay maasale rek daal di teg waaye xam naa ne jàmbaar la boroom xol bu rafet la te bis bu taxawoon di expliquer ñu bari dinañ tax seen gémmiñ waaye nag nañ leen ko gisee nii ñu ko gisee nii te jàppee ko nii barke yonent bi Sénégal nag dañ lay pousse ba nga sës pour wax loola te àddina amul solo teral sa jabar yaakaar naa dara newu ci ndax Miss mais moom lañ njëkk a teral wax naa ko fi bërki démb nee naa leen man su ma nekkoon palaasu Miss xale yi di ma xas naan ma dabbaay dangaa bëgg xaalis ak dangaa nàngam du question de bëgg xaalis mais damaa xam ne ku sëy ak nit 18 ans sëy ak nit 18 ans mu xëy suba takk xale pour man dama lay may espace bàyyi la nga dund ak moom tuuti parce que nag li ma war a jox nga ma ko delloo nga ma sama cër teral nga ma ba samay mbokk xam ko respecté nga ma loolu mooy l'essentiel mais bu fekkee dangaa bëgg a dugg yenn nit yi ñu lay influencer sa bopp day jaxasoo ba ngay def loo war ta def mais yow xoolal sa jëkkër rek fi mu la teg ak place bi mu la teg ak fa ngeen ànd jóge ak fi ngeen yegsi loolu mooy l'essentiel man dama lay may soo leen déggee ma naan da koo waroon a may 1 an may ko mook Aïcha Rasoul c'est parce que Miss def na 18 ans de mariage 18 ans de mariage ku ko def ak góor mu teral la nag façon teral bu ne nag ñu teg ci suñu bët waa nag waa man boo takkee jabar wax dëgg sa neex yàlla dama lay feccal barke yonent bi fi réew mi toll ñun ñi xale yi ñun jànq ji suñu jëkkër yi dañuy takk te duñ ko yëg duñ koo ci wax mu ne la fees seen merde yéen ak may dégg wala nga takk boo ñëwee takk dënn bu dëgër sax doo ñu ko jox waa fii kan ngay gis ko jëkkëram takk di yëkkati 100 millions di la ko jox fan ngeen ko gis nañ leen waxante dëgg sëy du màgget waaye gis nga yéen xam nga lan ngeen war a bàyyi yanu ak def leen nii seen xol yi loolu baaxul day détruire nit 18 ans nañ waxante dëgg nag foofu nag amour du màgget waaye dara desatu fa xam nga lu fa des ngor te ngor weesuwul may takk jabar yëkkati xaas bu ne gàññ jox la teral la doo ko teral sa morom góor moom 4 jabar ci l'islam loolu force la mais lan lañ bëgg ñun ñi nga xamante ne suñu jëkkër yi bu ñuy takk jabar duñ ko yëg am na ñoo xam ne seen jëkkër yi day takk jabar 6 mois duñ leen ko wax lu gën a metti loolu am na ñoo xam ne seen jëkkër day takk jabar abandonné leen lu gën a metti loolu waaye yow nga sa jëkkër takk jabar teral la duma ci wax de dama lay xoolal jàmmal nekk ci sama bopp focus am lu ma visionné bàyyi la ngay dund tuuti nag mais gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy takk jabar faalewuñu sax njaboot gi ñu am duñ ko faale waxuma la ak yow ba di la faale góor ñi bari na fi góor ñoo xamante ne bu ñu takkee seen aawo pare seen ñaareel bi pare nañ ci aawo bi mais bari na fi mais nag ki la respecté yëkkati am lu mu la jox neexalee la ko am lu mu lay neexalee wala ci wax ju neex wax dëgg sa neex yàlla nag am na loo xamante ne nag te dangay fàtte ne yow tamit dangaa fekk si woon nit du dëgg ñun daal jigéen danoo siis nag siis nañ nag ñun dañuy fekk si ba pare bëgguñu ku ñu fekk si loolu fan la am li ngeen mel nag dafa ëpp nag dañuy fekk si waaye ku ñu fekk si tey jii ku man mii tey jii bu ma tasee bëgg naa nekk ñaareel waaye bëgguma tey toog ñu takkal ma ñaareel arrêté leen nag
waaye yéen gis ngeen yéen ba ak man xam nga laa mënu concevoir dafa bëgg ba mu ëpp ak dafa nàngam ak dafa lii dafa am foo xamante ne bëgg dafa dëgg la c'est vrai nopp du dee c'est vrai mais am na foo xamante ne dangay demee sa xel dangay demee sa xel nañ waxante dëgg dangay demee ak sa xel gis nga wujju yéen a ko teg fu mu àggut man de su ma amoon wujj wóor na yàlla man je préfère nekkaat aawo nii may waxee ak yéen wallahi azim moo ma gënal ba ëllëg may am wujj je préfère nekkaat aawo xam nga lan laa ko bëggul considéré góor gu ma considéré wul wala ku ma fulaalul wala ku ma joxul tegul sama place kenn waxu fi l'argent ay l'argent waxuñu ko ay l'argent ne suffit pas yow demal ci sëy ngay sëy koo xamante ne amul dara mu xëy suba takkal la te nawloowu la bu gën a metti boobu ban moo ko gën a metti fii ñu naan l'argent ne suffit pas mais ki takk teral la jox la respect am num la teg am fu mu la teg nañ leen waxante dëgg nag mais l'argent ne suffit pas waa sëy leen sëy boo xam ne amul dara ñu xëy suba takkal leen wujju bu gën a metti boobu ma sëy ak ki nga xamante ne sax mu ngi may dimbali mu takkal ma wujju moo tax waaye sëy koo xam ne yoru dërëm ba pare boole nañ ci réew ak fessee merde dina sànni loxo ba pare duñ la ko yëgal génn leen ci loolu xale góor yi xooluñu yi ngeen di xool de yii ngeen di xool nii yëpp ay l'argent ne suffit pas ay nangam yooyu noonu xooluñu ko ñoom fuñ ko mën a defee dañ ko fay def seen bopp lañ gëm man tamit nag wax dëgg sa neex yàlla sama bopp ma la gënal du bañ naa la polygamie waru woon exister loolu yàllaa ko bind par force la di ngeen wujje li ngeen di yabaate wujje par force góor ñi dañ leen di bokk ndax jigéen ñi dañoo bari bëgg ngeen lu yomb torop ñu ma leen jéppee seen wax yi ay bëgguma wujj bu ma wujj bëgguma wujj bu ma wujj par force la yéen ñëpp ay wujje boo supporté wul wujj bi nga toog sa ruq mu toog ruqam amul problème lu dëgg mais lan mooy seen problème ngeen ne dee du ngeen wujje di ngeen wujje de gis nga yéen li gën a sedd sax mooy wujje mais xam nga li gën a métti mooy di doxaan loolu lu ko gën a métti doxaan bi gën a métti di xam nga gën takk jàpp nañ ni takk nañ ko kooku légal la comme yow waaye doxaan bi nag ah man daal jaaxle naa ñoo xam ne bëgguñu lu yomb ci ñoom mukk bëggoo leen wujje waaye yàlla baax na seen jëkkër yi leen doxaan bu leen bëgg wujje waaye seen jëkkër yi leen doxaan doxaan bii gën a métti di doo leen gis jëkkër doo leen ko dégg wujje gën a noppale am marié yëpp ay doxaan yëpp bu leen jàpp ne seen jëkkër yi doxaanuñu de ñii ngi doxaan orange bi 50 000 la blouson yi maa koy jaar ñaari pièces sama dese jënd leen ma wàcc dem tëdd 2 heures moyen jot Aziz Ndiaye ak Miss ñu ngi seen kaw lal namuñ dara sax ma nekk fi di ratatati rek tonton Aziz ngi nii xam ma yow sax woo ko ripaas wax ji dama cee wax ba ŋaan góor ñëppay doxaan man loolu moo ma jaaxal yéen kay takk bi moo gën a sedd nag na leen waxante dëgg ñoom ñëppay doxaan amul exception ñëpp nag ñëpp blouson bi 35 000 lay jar ñaara ma dese jëndal ma wàcc 35 000 4XL la ñaara ci des rouge ak ñëppay doxaan bu yeboo sa xol dagg Arma Ndiaye dàqoon doxaan chaque jour ma jàpp ko doo leen génn ci loolu dama koo jàpp ba sonn góor ñëppay doxaan maa ko wax nag sama xarit yeeg ñi ma xamat ñi ma xamul ku ma ci laaj ma wax la ko sa jëkkër day doxaan dañ leen koo waxut maa ngi leen di gis bu yeboo tey bu ngeen tëddee bu ngeen am na ci ñoo xam ne moom dinañ manqué goo xam ne dem yee seen jëkkër ne ko waaw dama dégg laay bu da baay waaw yéen ñëppay doxaan waaw commencé xët ak ñoo xam ne ay dof lañ su ma gisee jigéen buy mer ci doxaanu góor ay ree damay jàpp doo la jàpp wooy suuf sa papa doxaanu yow non góor ñi dañoo infidèle ba mënoo leen comprendre non réew ma dama wat
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax